billahi li dama bettul ma. grand la mooy problème bi. bon maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu waa Sen TV ak waa D-Media yëpp bon ñun ñu ngi dëkk Thiaroye-sur-Mer léegi cas bi nu am mooy dafa am suñu benn jarbaat bu doon liggéey foofu ci benn kër boo Thiaroye-sur-Mer mais nag ci kër gi mu doon liggéey waa ji mu ngi nekk bitim réew daal di am ñetti jabar foofu sama jarbaat bi yaayam sama doomu nijaay la léegi moom da doon liggéey di daan dooleem foofu ndax papam dafa génn àdduna bu yàggul Argentine ñu daat koy indi bi papam génne àddina doomam ji moo doon liggéey ci kër googu di ko jàppale di ko fayal location am ndaxte waa ji mu ngi koy bàyyi xel yaa ngi dégg jëkkoon da ko intercepté xale bi daw yuuxu mu daw daal di koy bàyyi fekk mu ngi am bi nu tabaskee ba am une semaine après bi nga xamante ne ni jour bi mu koy violé mu ngi ko violé ay boori 3 heures 4 heures xam nga fekk boobu dafa wax yeneen jabaram bi daan di leen yëg leen ci kaw ngeen mayal ma sama xare am ngooñ fekk boobu xale bu jigéen bii di sama jarbaat bi mu ngi ci salle de bain bi di sangu ci diggante bi nag ki la ko jaay doole daal di yegg ci kawam bi nu ñëwee moom bi mu ñëwee ci kër ga ñu ànd ak moom ci dispensaire bi nekk foofu. xale bi ñu yeggee ci kawam ci instant yi bi mu paree dafa génn ñëw si yéen wala dafa liggéey ba wàcc. ci même instant yi la génn ñëw ci kër gi ci même instant yi la génn ñëw ci kër gi man jour boobu dafa fekk ma ubbi añ bi première kudd bi ma sex daanaka ñaaraatul jour boobu bi may dem hôpital bi may dem ci dispensaire bi sama kilote laa yóbbu sama benn commune daan may supporté ci deux roues après ñu daal di ànd si Kambaaw fekk danoo dem hôpital koñ ba mu bëri ay nit ndax affaire bi taf-taf rek dafa commencé siiw comme naan nga après dispensaire fees del comme ñoom mënuñoo justifier loolu ñoom amuñu ay jumtukaayu loolu léegi ñoom ñu daal di bind benn kayit ne nu dem leen Sicap Mbao ban demee Sicap Mbao ñu defal ko fi benn analyse xam ne effectivement affaire bi am na mais nag comme ñoom am nañ yeneen i matukaay yoo xamante ne nii maanaam ci hôpital bi nekk ci biir camp bi hôpital bu mag bi ban demee foofu ci lañ ko defal ay analyse xam ne effectivement waa ji yegg na ci kawam dagg na ci moom ay sidit te am na lu mu bàyyi ci moom ñoom fa lañ dindee liquide bi mu bàyyi ci moom pour mu bañ cee jëlee ëmb comprendre nga bi nu defee loolu noonu yëpp ci diggante bi nag affaire bi xaw a yeex ndax tamit après entre hôpital la woon ak police ñu ngi defee plainte bi police su Thiaroye Gare. kon hôpital bi ñoom ñoo def plainte yéen defu leen plainte. hôpital bi ñoom ñoo def plainte. hôpital bi ñoom ñoo def plainte ndax dañ ne comme cas bi dafa maanaam comme cas bi dafa sérieux ñoom ñoo def plainte ci diggante bi nag affaire bi xaw a yeex bi affaire bi xawee yeex noonu ba plainte bi génn ñu indil ko sama nijaay bi sama nijaay demee yóbbu ko këram fekk ci diggante bi waa ji moom xaw ma dafa jël yoonu suuf bi xaw ma dafa jël vol mais en tout cas la génn na Sénégal moom. te waa ji ñetti jabar la am. waa ji ñetti jabaram yëpp ñu ngi fi. ñetti jabaram yëpp ñu ngi ci. ay doomam ñu ngi fi. yor na ay doom yoo xamante ne nii tolloo nañ ak kii mu def lii. d'accord léegi bi nga xamee ne maanaam egg na ci kawam ba hôpital ne egg nañ ci kawam ba def plainte ba dem police demuñu kër. police ñëwuñu sama nijaay moom moo dem daal di jëli plainte bi xaw ma dañ ko indi bi ñu ñëwee daal koy indi ci chef de quartier bi chef de quartier bi ànd ak sama nijaay daal di koy yóbbu fekkuñu ko fa ñu bàyyi fa plainte bi mais daanaka nag depuis boobu ba léegi dégg nañ ci lu ne léegi ñun nag comme ñun ay néew di doole lan liñ bëgg mooy lii ñu daal di koy dénoncé ba àdduna bi ñëpp xam ko ñu ngi oo ñi nga xamante ne nii ñooy femme juristes yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkal ñi nga xamante ne nii dañoo bëgg jël seen àq ak seen yelef daal di koy nappaaje jaay leen doole violer leen te affaire bi du mujj fenn ñooñu dañ leen oo ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore kuréel googu ñu ñëw daan ñuy jàppale utal nu ay avocat yoo xamante ne nii ëllëg si biir dinañ mën a teg waa ji loxo lu yoon wax ci moom ñu def ko ci moom ndax tamit ñun ay néew di doole lañ te bëgg nañ ko ñu jàppale suñu doole bariwul te bu nu sàgganee affaire bi dina niil ëllëg ci biir waa ji ñëw fi bu ko defee du mujj fenn loolu nag la ñuy bañ ñu ngi leen di oo képp koo xamante ne nii ndax ñun ci réewum droit lañ nekk réew moo xamante ne nii réewu démocratie la ñu ngi oo ñëpp muy ministère bi nga xamante ni moom moo yore wàllu bii ak képp ku mu mën a doon bonne volonté yeeg avocat yeeg ñëpp ñu ngi leen di oo ñu ñëw dimbali nu ci lii ngir ëllëgi ci biir ñu mën noo fompal suñuy rongo. yow lanu xale bi man xale bi jarbaatam laa ndax yaayam sama doomu nijaay la. d'accord madame yow yaa jur xale bi. waaw man maa jur xale bi.
man kay ku ma dimbali rek laa bëgg te yàlla tax. balaa ngay egg ci ndimbal bi est-ce que mën nga ñëwaat tuuti ci xale bi maanaam éducation moom. xale bi éducation wax dëgg yàlla éducation bu baax la yor papaam dafa gaañu mu ne ma yaay xaaral ma dem dimbali na di liggéey te yàlla tax moo ma daan fayal sama luyaas moo ma daan defal lépp. avant muy dem di liggéey foofu njëkkoon na amoon beneen liggéey. doon na liggéey feneen waat waaw doon na liggéey na si 4 kër presque na liggéey wax dëgg yàlla amu fa benn problème mais fii mu liggéey nii fii la am problème bi papaam gaañoo mu ne ma yaay bàyyil ma dem liggéey ji su ma liggéeyee dina fayal luyaas moo may fayal sama luyaas damaa néew doole aw ma ku ma jàppale ba nii ma toll nii aw ma ku ma fayal sama luyaas ma bëgg nag ku ma jàppale te yàlla. bi nga déggee ne xale bi nii egg nañ ci kawam ba mu daw ñëw ci yow lan nga yow. koroog sama àddina bu ma amoon cardiaque damay dee ndax li tax bu ma amoon cardiaque damay dee man mi di yaayam xaw ma lu bon du ma def lu bon te du ma ko wax kon li ko arrivé nii mu dal ka daf maa méttee ba sa kanam yàlla dama koy xool ba suñu yàgg di ruus ndax amaane mën naa am su ma ko tegoon sama kanam lii yëpp du ko dal mais ndeysaan yërëm ma moo tax mu ne yaay bàyyil ma dem liggéey dina fayal sa luyaas sama luyaas moo ma ko daan fayal su waxee ko weer 30 000 lañ ko daan fay mu ñëw teg sama loxo bi 30 000 na ma yaay am kon ku ma jàppale te yàlla tax moom laa bëgg ñu jàppal ma ko su ma ko mënee jàppal ma ko te yàlla tax. ñu la waxee affaire bi ni mu demee da ngaa àkki waa ji mu doon liggéeyee. damaa dem nekk carrément yow sama doom bi nee nga àgg ci kawam mu ne ma loolu amul fekk maa ngi ànd ak sama benn rakku papa ak sama beneen rakka bi ñu demee moom mii nag carrément yaa ma fekk sa kaw may sangu waaw bu ma fekkee sa kaw may sangu nga ñëw daal di tëdd sama kaw àgg sama kaw. bi ma paree laa ne la maa ngi dem waxi ko sama yaay léegi bu mu ñëwee bi ma ko waxee si laa dem wax ko sama yaay na ma jugal ñu dem si laa dem fekk këram bi ma ko demee fekk këram maa ngi ko fekkee ci loolu bi ci télé bi nu tey sax këram dafa am lii nu tey caméra surveillance léegi bi ma demee ñu ngi ko fekk mu nekk si caméra surveillance bi di supprimer si laa ñëw wax ka léegi ñun ñi daan ñu génne bu ñu génnee ñu ne kan bu leen nekkee fii di wax du ngeen am dëgg kon seen dëgg yéen toog bi ngeen wax ak moom boobu ay jabaram ak ay doomam yëpp ñu ngi ci kër gi. jabaram ak ñetti jabaram yëpp ak ay doomam ñu ngi ci kër ga mais doom bu góor bi dafa mer ba dafa génn dem waaw. jéemuñu la attaqué bi nga ñëwee di accuser seen papa. non ñoom waxuñu ma dara. jabar yi waxuñu ma dara. waaw waxuñu ma dara dama nekk carrément yaa ko def ndax boo ko def woon kii nekk yooyu xale ba nga nekk àgg ci kawam te du la ko wax. yaa ko def soriantewuñu. ok fi mu nekk nii gisatoo waa ji mais ay njabootam yëpp yaa ngi leen di gis. ay jabaram maa ngi leen di gis am na foofu kër ak njabootam yëpp ñu ngi toog si seeni kër waa ji nag daw nag gisuñu ko léegi nag ma bëggoon nag ku ma jàppale dimbali ma te yàlla tax ndax sasuma si kenn néew doole laa dama luye sama doom moo ma ko daan fayal ma bëgg nag ku ma jàppale te yàlla tax. waa ji bi affaire bi amee daf leen a oo pour négocier ak yéen pour proposer leen xaalis mbala. waaw yónni na ay mbokkaam bi ñu ñëwee dama ne leen carrément man sama amaru doom moo ma daaxal fuuf ni xaalis waaw léegi nag bu leen fi ñëwati parce que man soxlaawuma xaalis moom ba muy def xoolul loolu xale bi dafa nekkoon këram bi daan dooleem te yàlla tax kon daf kaa waroon a jàppale bu ko mën la jàppale mu bàyyi ko fa te mun na doonoon daan dooleem di liggéey te yàlla tax kon moom daka faa waroon a bàyyi te yàlla tax mais xalaatul dara lu dul jël sama doom yàqal ma ka dama am lu ma naxar yi te xale bi am na lu ko naxar yi fan yi dafa toog ne ma yaay man dama am lu ma naxar yi ndax su ma amee jëkkër lan laay mën a xoolee sama jëkkër ma ne kan day jóob gëmal yàlla ndax yettub yàlla moo la ko teg da ngay gëm yàlla te yàlla tax yàlla ak dogalam jaam ak pexem bonoon tey boo bonoon tey doo ko wax waaw man nag may bëgg a commencé jàppale nan ma dimbali ngir yàlla te yàlla tax ñu jàppale ma ndax am naa lu ma naqari samay mbokk am na lu leen naqari sama papa am na lu ko naqari sama yaay la même chose suñu waa kër ñëpp a am lu leen naqari ñëpp a am leen naqari nan ma jàppale te yàlla tax si sama doom ji am naa lu ma naqari korop bu mu ñëwee wax ma bëggatuma dara sama àddina dara ndax man mi yaayam bonu ma tax xaw ma lu bon waaw. d'accord soxna si yow yaa am problème. waaw. est-ce que mën nga ma expliquer maanaam ñaata fan nga fa liggéey balaa dara xew. yàgg naa fa moom xaw ma lu ñaata. def nga fa lu mat weer. waaw. ok mu waa ji daf la daan fu mu toll di wax ak yow ci cadre yu mel noonu bala déet. déedéet. mosul la wax dara. déedéet. ba jour bi nga xamante ne ni da ngaa dem di sangu mu fekk la ci salle de bain. waaw. mën nga ma expliquer foofu naka la demee ak lu fa xew.
maa sangu ba pare si laa génn di si kan dama sol yére si laa tijji bu ndaw bi sama xarit bi sa laa ko tegoon ba maa ngi koy saaga si la ma woo ma si lal bi xoj ma. si laa parce que da ngeen a nekk foofu ñaar mbala. ah. sa xarit ban dafa am kuy ñëw foofu wala. déedéet si kër yooyu rek maam moo fa nekk. moom day liggéey foofu tamit. déedéet liggéey fa de. mais ci kër gi la dëkk. waaw ku ko jur. keneen ki. déedéet ab jarbaatam la ko. jarbaatu ki nga doon liggéeyal la. waaw d'accord bi nga sangoo ba pare nga ne da nga doon dem sol yére. si la ma fekk sama xarit bi si laa tegoon maa ngi koy saaga banaakaan booy duggal ba fëgg maa ngi sol yére si laa wane ginnaaw rek mu bomb ma xoj ma si laa àgg sama kaw. bi muy àgg sa kaw boobu da ngaa yuuxu. yuuxu na waaye kenn déggu ma. parce que xanaa nekkoo woon ci nit ñi. déedéet. fi nga nekkoon amul woon nit. déedéet ci kaw. ci kaw terrasse bi. waaw. ok sa biir néeg la wala néeg boobu foofu nga solee yére. fa la ñu nekk ñun fa la ñu jox. ok yéen ñiy liggéey foofu ci kër gi néeg boobu lañ leen jox. waaw. léegi bi nga xamee ne egg na sa kaw ba pare bi mu paree moom naka la def lan la wax. dana ma bu ko wax sa yaay ma nekk si laa nekk maa ngi dem waxi ko sama yaay si laa sori wax ko. bi nga génn moom teewul la. ankay si laa ko nekk bàyyi ma si la ma jox dërëm bi ma nekk soxla ma ta xaalis sa nekk ko xaalis bi daa dem wàcce wax. boo mësaan di wàcc da lay jox xaalis. déedéet. keroog boobu la mës a jox xaalis. waaw. xaalis bi mu lay jox pour lan la. xaw ma sax dama kaa jox rek ma nekk soxla ma sa xaalis. si la ma sa ndawal laa ko jox ma nekk soxla ma sa xaalis sama xaalis daa soxla moo tax may ñëw di liggéey si fii si laa wàcce daa dem. ok après boobu nga xuma ji mu mujjee gis. waaw. d'accord léegi yow mi nga xamante ne nii yow yaay victime bi yow la nga bëgg. ñu jàppal ma ka lu laa bëgg. ñu jàpp ka. ñu jàpp ko teg ko ci yoon. waaw. d'accord amaatoo dara loo ci doon. déedéet. merci beaucoup.